rajo bi jaamu seeni soxla. li ci yéenekaay yi ak Abdoulaye dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëyandoo tey duñu xibaar ci sambabo yi jota song hôtel bii di réew Baobab ca Pointe Sarène niki guddik samedi jàpp dimanche bi Walf Quotidien googule gang googule sambabo yi yu ngannaayu ba dëgër bàyyi ba guddi ñu juux ca hôtel ba fitnal ña fa ne songu leen jot fa jël lu tolloog fukki million ak ñaar ak yeneeni jumtukaay yi ñu fekk ca bitik daar ya fa ne Walf Quotidien duñu fàttali ne sambabo yooyu le laataa ñuy dem jàmmaarlo maanaam sottante ay sox doxoon na seen digganteeg gendarme ya benoone sambabo ya di daw waaye ba fii kenn mënagu leen a tëggat yéenekaay bi di Le Quotidien génnagul Pointe Sarène ak la jot a xew ca hôtel Rio Baobab Le Quotidien di ñu xamal ne ay sambabo ñoo jot a dugg ca googule hôtel jot faaroñ lu toll ci fukki million ak ñaar ak yeneeni jumtukaay yañ fa fekk yéene cabinet gannaaw bu ñu defee seen njombe ba noppi ca la ñu wëlbatiku jàmmaarloo ko gendarme ya fa newoon ay sox jib seen diggante benoone ñuy dem làqu ji yéene cabinet ñu fàttali ne yàlla dogal na ca googule fitna amul kenn ku ca loru yéene cabinet turbine ay sàcc ñoo juux keroog fale ca hôtel Rio Baobab ba ne ca Pointe Sarène ëpp nañu ñaar fukki sambaboy ak seen gànnaay ya ñu yoroon waaye laataa ñuy génn ca hôtel ba jot nañ fa yóbbaale lu toll ci fukki million ak ñaar gendarme ya jotoon a ñëw ngir wàllu si ñane woon ca hôtel ba jot nañoo jàmmarlook yooyu le samba boy yéene kaabidi turbine ñu xamal ne tey tiitaange ganeesi na Petite Côte bi yéene kaabidi Vox Populi ne foo ko natt weesu na ko ndax ci jamono ji hôtel Rio Baobab ay sàcc ko song guddik samedi jàpp dimanche leneen lu yéene kaabidi Vox Populi fësal bokk na ci ñàkkum kaaraange ca Touba yéene kaabine ca Touba googule ay defkatu ñaawteef dugg nañ fa ak seen gànnaay daldi fa dajji ab magasin yéene kaabidi enquête di ñu xibaar ne lu aju ci jub-jubal bi njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye woote fas yéene na ko tàmbale ci administration bi yéene kaabidi Le Soleil des ci nguur gi ak plan Diomaye pour la Casamance gañu ne dañ ko jëmmal ci lu yàggatul fas yéene dugal ca Casamance enveloppe gu toll ci juróom fukki milliards ak ñett yéene kaabine ci yooyu le milliards fanweer ya dañ ko jëmmal ci atum 2025 gi ñu ne li ci nguur gi jublu mooy fexe ba ñi jotoon a bàyyi seen dëkk dem laqatu ji mun a dellu soit ci seen dëkk yéene kaabidi L'Info xëy di ñu faram-fàcce lii di lancement plateforme CRDP 50 yéene kaabine ña ngay dànkaafu ñi seq projet PASTEF Mawan di sociologue xam le ne nañu moytu lu bëree bëri ci jamono ji ne nguur gi tey benn wareef la am bokk na ci fexe ba ni état war a doxee mu koy doxee te bañ a sukkandiku ci wàllu militant nañu moy tandiku itamit ña doon fippu démb tey ñu bëgg a doon ay bureaucrate ci biir yéene kaabidi L'Info maître Bamba Cissé ma ngay artu xam le ne nguuruk Bassirou Diomaye Faye nañu def ndànk bañ a dugg ci njumte nguuruk Macky Sall ga woon yéene kaabidi L'Évidence ne kenn ci jegeñaale Macky Sall di Farba Ngom ci jamono ji ñu ngi ci yoonu xañ ko mbalaanu kiirlaayam loolee jur na ñégg-ñéggu xol ca fuutanke yi xam le ne dañu taxaw Farba Ngom duñ ko bàyyi mukk ñu koy sànk ci wàllu politique yéene kaabidi L'As ne ma ngoog fuuta fippu na xam le ne tey nguur gi ay pexe lay lal ngir xañ Farba Ngom poste député ay jegeñaale maire bu añam xam le ne lépp ci pexe la lalu yéene cabinet yooyu la jegeñaale Farba Ngom yemuñ ca daal dinañu fàttali ne ci daar jot nañoo dajale lu toll ci ñaar fukki millions yéene cabinet la mandat ne Sénégal fa mu nar a dugg baaxut ndax mbirum xeet tàmbale naa jib te mu ngi tàmbale feeñ ci mbirum Farba Ngom bile yéene cabinet yor gi ne procureur warta seetaan li ni mel war naa jël matuwaay wax ak ñi jaar ci réseaux sociaux yi ngir indi féewaloo ci askan wi jaare ko ci xeet ñu dem ci yéene cabinet Sud Quotidien mi xëy amal bilan ñeenti weer yoo xamante ne gannaaw buñ fi tegee lii di pôle financier judiciaire yéene cabinet jéego yu mag yamu jot a def ci yenn ci dossiers yi tax na tey ñëpp fàtte lii di CREI yéene cabinet 24 heures ne lu jëm ci identification puce yi ak ñi jot a am ay puce ci jamono ji te kenn jotu leen a xàmmee jotu ñoo bindu tax ARTP jël matuwaay ngir dakkal li ni mel yéene cabinet sursaane tiitaange tàmbale naa gane si ñi ne ci média yi rawatina ñi nga xam ne ñoo ci am ay lijaasa yu bees te war a soobu ci métiem journalisme ak ci jamono ji nga xamante ne ci la métier mi toll ak jafe-jafe yéene cabinet tax na ñooñee seen xel dalatul leneen lu yéene cabinet source a fësal bokk na ci ab borom kër goo xamante ne jot naa faat jëkkëram ci anam yu doy waar yéene cabinet mbir yaa nga xewee ca diwaanu Tesekere borom kër ga nas ay pexeem wóolu soxna sa ne ko kaay gunge ma ca àll ba yéene cabinet ndeketoo ay pexe la laloon dal di jël jaaseem faat ci anam yu doy waar soxnaam sa ñu ne deetawaay mu sànni ko ca àll ba dal di ñibsi sursaane soxna soosule bàyyi na ci ginnaawam lu tollook juróom-ñaari bant ngoog yem ak fu ñu jeexale xibaaru suba si ci baatu askan wi mbokk yi lu nuyoo tàggoo lu jiw a jeexul